xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. capitaine Mamadou Dieye di ab officier wala ancien officier bu ñu rajee ca force des armées ci atum 2018 moom mi daan nay annoncé ndax ànd gu mu ànd ak Macky Sall maanaam dem gu mu dem kon ca APR mardi 4 novembre la di xam ne lu ñu mel ci ab émission bu doon daw ca 7TV information bi nag daal équipe bu parti yooyu daan nañ koy confirmer moom capitaine Dieye nag nee dina ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo. Abdourahmane Ba daal di yëkkati ay kàddu di wax ci nguur gu bees gi nga xam ne ñoo fi nekk mun nag daal 2024 ab rendez-vous la woon boo xam ne histoire réew mi daf koo soxla woon ngir nag ñu am ab suuful bu yees ngir nag daal di gouverner ci ay promesses yoo xam ni waaye soxlawuñ woon ñu gouverner bokk ci ay simple promesse waaye daf ñoo bëggoon ñuy diglu askan bi lu jiitu nag ñu jël yenn dogali waaye nag daal moom mi jàpp na ni loolu dara amu ci ndax daal jàpp na ni Sénégal nag jamono ji ñuy wax ak yéen parce que dafa nekk di détourner li nga xam ne moo di promesse bi mu diggoon askan bi waaye noppiloo ñi nga xam ni dañu leen di faral di déglu bu baax a baax waaye itam daal ba tey jàpp na ni dañuy marginaliser li nga xam ni moo di média yu indépendant yi lu fa nga xam ni fa la ñu war a amalee ay waxtaan yu ni mel waaye di installé am monologue ngir satisfaire li nga xam ni moo di seen ay bëgg-bëgg yi bopp moom mii nag daal jàpp na ni kon jamono ji ñuy wax ak yéen lu ñuy wax dérèglement moom moo am ci réew mi te loolu yi nag daal daan nay jàppale dafay yóbbu réew mi ci vulnérabilité historique de la presse bu xam leen nag depuis lépp 20 ans yi nii presse bi ñu ngi nekk nag di dund grâce ci subvention yi nga xam ni ay subvention exonéraire la ñu koy am exonération fiscale aux conventions publiques, un mécanisme pensé pour protéger devenu instrument de contrôle. La marché publicitaire trop étroit n'ouvre aucune respiration durable. Dans ce contexte, chaque rédaction se trouve placée sous une dépendance qui ouvre grand la porte aux pressions politiques. ba tey daal kon jàpp na ni ñoom pouvoir bi dañoo nekk di nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yor këru taskaayu xibaar yi di leen teg ay pression yu ni mel ba tey daal mu jàpp ni kon pouvoir bi nag dafay exercer ci lu ënt ak benn coow buñ nekkee rek di retirer li nga xam moo di campagne bi mu am ngir suspendre ay convention ngir étuver ay contrat indépendance recul sans déclaration mais avec une précision implacable jàpp na nag daal kon loolu ñu nekk kon di def dafay recul la ci wàllum démocratie bu baax a baax te nee na loolu yi am tamit benn communiqué waaye gis nañ daal ñu ngi koy jëf mu ne jamonoy Wade jamonoy Macky Sall loolu xewoon na même si la confrontation restait plus prévisible nee na loolu xewoon na même bu fekkoon confrontation bi sax nekkoon na lu gën a prévisible waaye te nag pouvoir Pastef moom dafa pousser li ñuy wax logique à son terme. presse indépendante bi mu wax nag daal jamono ji dañoo nekk di leen heurté waaye yamuñu ci loolu di leen tegal ay obstacle lu jëm ci wàllu ay obstacle administratif waaye tamit volonté ngir nag daal di leen di wàññi seen influence bu baax a baax li nga xam ne ni loolu yi la parti bii di Pastef nag daal di am jamono ji maanaam volonté wu daal wàññi influence su presse bi bu baax a baax mu ni jamono ji kon nag daal règle yi maanaam dafa changé plus au grand jour et c'est jàpp na ni kon incertitude la ñu gis muy am ci li nga xam ni moo di place droit bi nga xam ni dañ ko waroon a am mu gis nag daal kon ci rédaction yi jamono ji ñu ngi intéressé wu ci lan lañ war a publier te du am benn risque ci seen avenir ak yu ni mel mu daal di jël cas ci ki nga xam ni moo di D-Média 7TV daal di xam ne nag daal premier mois yu régime bu passé fii nag daal dagg nañ seen ay convention ay chroniqueurs yoo xam ne visé nañ leen moom mi kon jàpp na ni li fi nekk ak jaay doole la te mi ngi koy dankaafu bu baax a baax di wax ak ñàkk àndam ci loolu yi moom docteur Abdourahmane Ba di consultant en développement international expert en évidence management et stratégie de développement. ki nga xam ni moo di Baba Aïdara di ab journaliste investigateur moom mi daan nay wax ci mbiru Mansour Faye bi moom mii nag daal daan nay xam le ni jege gi nga xam ne Mansour Faye jege woon na ko ki nekkoon njiitu réew bu Sénégal de Macky Sall loolu kon nag daal moo taxoon mënul dundi lu métti lool waaye nag daal tey jii yoon daan na koy seetal nee na nag daal ñi nga xam ni ñoom lañ dugaloon ci boobu leen mbir muy collectif de la nation ceux qui voulaient le salir doivent désormais s'incliner devant une évidence le temps rendu justice à la loyauté mu wax nag daal moom li mu doon dund épreuve d'un homme d'état dëgg la mu ni am na ay tempêtes yi nga xam nag daal dañoo nekkoon de caractère plus qu'elles ne le détruisent Amadou Mansour Faye ñu xam ko ci humiliation bi nga xam nag daal dañ koo bëggoon a teg waaye ba tey moom mi mu jàpp ne benn crime rek la def muy maanaam jege ki nga xam ne moo nekkoon président de la république Macky Sall waaye nag moom nii nga xam ni kon moom moo di Baba Aïdara jàpp na nag daal kon jamono ji ñuy wax ak yéen dëgg gi daan nay feeñ te Mansour Faye yoon daan na koy setal ba mu set wicc moom bi nga xam ni moo nekk l'actuel maire de Saint-Louis loolu la Baba Aïdara daal di xam le di am journaliste d'investigation moom mi kon jàpp na ni jamono ji régime bu Pastef bi li ñu bëggoon rek du dara dul daal di koy xoqatal ginnaaw bi nga xamee ni xam nañ jegegum jege woon l'ancien président Macky Sall
ak nekk sax goo xam ne nekk na ko gorom loolu kon tax na ñu bëggoon ko bund xataal bëggoon koo teg ay jafe-jafe waaye jàpp nañ nag loolu yoon moo ko daal di seetal ba mu seetlu ci Sénégal dina bénéficier na lu toll ci 380 milliards francs CFA jëlee ko ci fonds mondial de lutte contre la VIH la tuberculose et la paludisme depuis 2004 loolu ci toll ci kon 574 millions de dollars en subvention selon le ministre de la santé et de l'hygiène publique Ibrahima Sy le ministre bi nga xam ni da doon participer ci ab réunion de haut niveau sur l'alignement des financements du Fonds mondial au système national de gestion des finances publiques moom mii nag daal mi ngi salué bu baax a baax ab partenariat fondé sur la confiance la transparence et la performance mu xam ne depuis 2024 suñu réew mi daan na jot 574 millions de dollars américains en subvention soutenant à la fois la lutte contre la VIH et la tuberculose ak le paludisme muy xam leen nag daal renforcement système de santé boobee moom Ibrahima Sy daal di koy déclaré di xam leen nag daal pour cycle 2024 2026 bi ñi ngi xaar ab accord de financement de 81 millions d'euros wala sax daan nañ koy signé loolu nag 40,1 millions yi daan nañ koy décaissé jamono ji ñuy wax ak yéen mun nag ay ressources la yoo xam ni daan nañ koy ajouté waaye tamit muy xam ne détermination bi nga xam ne am nañ ko ngir renforcer suñu capacité yi waaye ngir améliorer accès bi nga xam ne accès équitable lay doon aux soins sur l'ensemble des territoires mun nag daal grâce ak financement yooyu Sénégal daan nay enregistré des avancées notables dans la lutte contre les 3 principales maladies. Plus de 36 000 personnes bénéficient aujourd'hui d'un traitement antirétroviral. 100% des patients tuberculeux séropositifs sont sous ARV et plus de 14% des femmes enceintes séropositifs ont reçu un traitement préventif pendant leur grossesse. Dans la lutte contre la tuberculose, plus de 17 000 patients ont été diagnostiqués et pris en charge, rapporté APS. lu jëm ci mbirum paludisme mi ngi wax ne 11,2 millions de moustiquaires imprégnés ñoo ji daan nañ koy distribuer ci atum 2025 95% des cas suspects ñoom ñi daan nañu bénéficier ci ab test des parasitologiques mi ngi xam ne nag daal la ministre ba tey daan nay évoquer ab renforcement des services de santé communautaire waaye ba tey daal di xam ne ni kon dinañ intégrer ab programme boo xam ne daal yeneen services yu essentiels ñoom ñoo ciy nekk comme ministre bi nag daal daan nay xam ne kon taxawaay boo xam ne war nañ koo am ngir nag daal di mën a xeex yooyu lay doomu jàngoor. jeunes volontaires yi ñi ngi xam ne ni ñoom ñii ay pères lañ ak ay mères de famille dañoo wuyu woon ci woote bi nga xam ni gouvernement bi daal da koy woote woon muy appel du programme des 1000 volontaires loolu yi nag daal ñu ne ay bonne volonté yu bari li leen animé woon mooy désir sincère de servir notre pays mun nag daal signé woon nañ ay contrat waaye nag daal di topp li nga xam moo di ay formation ak fierté malheureusement ñi ngi xam leen nag daal li nga xam ne ab opportunité de contribution nationale la waroon doon dafa mujjee nekk nag daal li nga xam ni lu mujjee métti la ci ñoom loolu ndax ab source de souffrance la mujjee nekk ci ñoom mu nag depuis ñu recruter leen ba tey daal jotuñu benn yoon benn paiement ci benn weer depuis juillet ba tey jii ñuy wax ak yéen di novembre 3 mois la te amagul nag benn versement boo xam jot nañ ko ñu jàpp nag ab situation la bu métti lool boo xam ne jamono jii kon ñu ngi koy dund neen nag daal ñenn ci ñoom dañoo yor ak njaboot yoo xam ne dañ leen war a dundal yor ay loyer yu ñu war a fay waaye tamit am ay engagement quotidien yoo xam ne nag dañ ko war a matal neen nag daal dañ leen di répéter nag sans cesse que nag daal état de paiement yi dañ leen yóbbu nañ ko ca trésor public mais contrairement rien ne change. Pire encore, certains volontaires déjà déployés sur le terrain sont contraints de se déplacer à leurs propres frais pour accomplir leur mission dans des conditions précaires. léegi nag daal ñenn ci ñoom ñu wàccee ci terrain bi léeg-léeg sax ñoom ñoo jël seeni koppar di ci paas ngir def ay déplacement ci ay conditions yoo xam ne yu métti lay doon neen nag daal ñoom ñi sàkkuñ benn privilège li ñuy sàkku rek mooy ñu respecter seen ay droits waaye tam ak considération bi nga xam ne war nañ koo am ci ñoom ca message boobee nag ñu publier rek daal neen dañoo bëgg opinion publique bi daal di am information ci li nga xam ne mooy xew jamono ji kon ci li nga xam ne moom la ñu dund jamono ji nee na ñu ngi woo autorité compétent yi ñu jël seen ay responsabilité loolu kon lañ daal di xamle nee na nag daal noppi gi moom mënatuñu wéy ndax ñoom ñi ngi dund lu metti lool jamono ji ñoom les jeunes volontaires loolu la ñu daal di xamle di leen jox dig daje ba leen incha allah jërë ngeen